salaamaaleykum gars yi vocation ko maa leen nuyu leen ziar leen ñaan jàmm ko ñaan sama bopp gars yi seetaan leen sama xarit bi ma ñëwaat. man ci nguur laa far de man bokkuma ci opposition de. ci ñoom Sonko nga far ci ñoom Sonko laa far de. te dafa am fulla ci li mu wax nag. ah bon opposition première saaga mooy yow journaliste sax xam foo bokk. alors Abdou Bara Dolly jugati nga def nga sa yëfi dof wax nga sa waxi dof man damaa sonn Abdou Bara Dolly boo sonn doo ma may ngir yàlla nga noppal ma man damaa sonn léegi nit ñi sax tuddee nañ ma xaritu Abdou Bara Dolly te yow xam nga ne doo sama xarit Abdou Bara Dolly lii lépp nag li ko waral gars yi mi wax leen ko effet wu dissoudre assemblée nationale bi gars yi di waajal moo waral lii ndax fi mu toll nii assemblée bi dañ koy dissoudre te xam na ne moom assemblée bu antoog Ousmane Sonko du fa duggaat moo tax mu bëgg a buruxlu gars yi may ñu ko bunt mu bëgg a forcer ne force ñun la àndal loolu moo dal maanaam assemblée moo waral muy wax waxi dofam yii waaye man sa njaboot laa yërëm ñoo la war a téye wax laa wax ne la nit day am dignité nit day am dignité nit day am dignité bëgg a dugg assemblée nationale bu mu la tax di wàccee sa bopp ba ci suuf bañ ko assemblée moom dootoo fa dugg jeex na assemblée abaana xanaa APR jël la def la tête de liste nationale ndax ñoom gàtt nañ am benn député waaye bu dul loolu bu dee ñun dong doo fa duggaat démb am na benn responsable Pastef Touba bu ma ko wax nee naa ko bis bu Abdou Bara Dolly duggee ci liste bu liste bu Ousmane Sonko jiite wala bu ngeen bokk yéen waxuma la bàyyi Pastef de mais yéen ci boppam ma leen romatee dootuma leen nuyu. daa ree bay bëgg a dee ma ne ko li ma wax nii mooy li ma gëm Abdou Bara Dolly ginnaaw yàlla tàqale nañoo ak moom ci jàmm ak salaam na jaar nii ñu jaar nii. Abdou Bara Dolly ngir yàlla ginnaaw yàlla tàqale nañu ci jàmm ak salaam amal dignité am ngor am fulla am fayda dem sa yoon ñu dem suñu yoon ginnaaw yow nee nga Touba koo fa àndalu du gañe wax dëgg yàlla demalal sa bopp nag nga jiite sa liste nga gañe am sa 5 députés bu ko defee nga may na suñu jàmm xam nga ne doo ànd ak ñun kat ndax ñun àndunoo ak yow waaye léegi yow Abdou Bara Dolly naka ngay toogee ak benn journaliste boo xam ne yow xamul sax foo bokk nga di ko wax yow fi nga bokk amul kenn ku ñu invité ci plateau nga toog ñu naan la foo bokk opposition nga bokk wala kii jommi na kon Sénégal amul opposition nii Abdou Bara Dolly nee na Sénégal amul opposition menn Macky Sall moo fay opposant te Macky Sall moom dem na yoonam ndax Abdou Bara Dolly nee na opposition mooy ko ànd ak Macky Sall te man ànduma ak Macky Sall kon ñi ci des ñëpp doon jàppe seen bopp ay opposant yéen du ngeen opposant Abdou Bara Dolly ko wax man waxuma ko Abdou Bara Dolly ko wax man waxuma ko kon yéen xaw ma lan ngeen ay jaaykati brochette ngeen wala lu ngeen doon Abdou Bara Dolly saaga na leen ndey de waaw Abdou Bara Dolly nag yëbaate na nag Abdou Bara Dolly nee na Sonko laa àndal nee na Sonko laa àndal force mas ngeen koo gis yow laa àndal force mas ngeen koo dégg maa ngeen mas koo gis fenn jom bi naa de barke alxuraan damaa jom bi kii lahi moo ñàkk jom te nag doo am benn vergogne nag pour taxaw di ko wax doo am benn kersa pour taxaw di wax lii man bu doon man la wax de man damay rus rawatina nga ne sëtu Bàmba nga ba pare chaque jour ngay wax lu la wàccee yaa ñàkk jom